asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi ginnaaw biñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañ fi amoon benn laaj ci wàllum luy dindi liggéey laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bamtuwaat laaj bi kii da doon laaj lan mooy dindi liggéey loo leen ci mën a baaxee bisimilah. waaw bu nekkee lii dindi liggéey nag ak ku liggéey jàpp ñi ngi ko mën a xamee ñaare bu la liggéey jàppee dëgg li ngay njëkk a seetlu xol ba lay njëkk a song ndax dafa doon loo xam ni dafa jege ci doomi aadama gi waaye koo xam ni da ngay toog sa xel mi du dal sa xol bi di dóor na nga xam ni boobaa liggéey ña ngi la ko yootee ba jàpp nañ la dëgg la bu fekkee ki nga xam ne tey day gént yu doy waar yu ñàng lool yoo xam ne dafa ànd ak tiitaange comme lu mel ni nga gént policier di la dàq ji rab da koy def waaye liggéey da koy def dëgg la mu mel ni nga gént jóge fu kawe di daanu rab da koy def waaye liggéey da koy def nga gént gis ay xaj di la dàq foofu nag am na wuute tey boo géntee gis xaj bu weex mel ni lu la miin loolu dégg nga loolee dana tekki nit koo xam ne kuy nootu si yow la dëgg la waaye nga gént nag xaj boo xam ne beneen couleur la ba noppi nag di wër ak yow mooy nit ko ànd ak caay-caay la te boo xefee dina la dugal ci guuta dëgg la gént gis xaj bu ñuul mu dàq la màtt la seytaane jàpp na la waaye nag kaso it dana ko tegtale dëgg la waaye dana tegtale it liggéey bu bon bu jàpp boo xam ne daanaka day mel ni borom a ngi ci kaso mooy lépp a may tëj bët ya lëndëm dootul gisati fu muy teg tànkam dëgg la kooku liggéey dana ko def kon nag yooyu yëpp boo koy seetlu ci yow mbaa ngay seetlu ñu lay wax ni dañ laa defu liggéey moo tax léeg-léeg nit ki balaa moo liggéeylu na seetlu ba noppi dëgg la ndax dana tax mu xam fi muy teg tànkam buy liggéeylu rek day gaaw dëgg la te luñ koy liggéey day mel ni bal ndax dafa xam fi muy teg tànkam day tax mu gën a mooy ki gaaw a am jàpp yoon ak ki nga xam ni mu ngi wuutub yoon kii xaal la ak kii am yoon ba pare duñu bokk ni ñuy dawe dëgg la kon suñu borom bu dogalee liggéey dem ba jàpp la nag nga seetlu gis yu baree bari ak yeneeni anam it yoo xam ni danañ ko xamee ci wàllum liggéey dama lay digal lu yomb faatee wa in yakaadu faatee aaya bu nekk nga dugal wa in yakaadu benn loolee ba pare nga ut xobu xay boo mun a am xobu xay nga ut xasu xay nga boole ko moom nga ci sangu incha allahu taala liggéey ba dana bàyyi yàgg-yàgg dana toj macha allah bu fekkee dangaa wut siñeel nga sotti ko ndox ba mu tooy nga jël ndox moom nga sangoo ko mu laal sa mboolee mi cër liggéey bu mu fekkoon ci yow da koy toj mu jeex tàkk macha allah boo wutee nen ndeysaan yàlla na yàlla barkeel dégg nga daal ci da ngay wut nag nen nga bind ci xullu wa allahu ahad allahu samat lam yalit walam yulat walam yakul lahu fa nga yem waaw kooku de bu suñu borom dogalee nga daay ko sa yaram yëpp nga dóor ko ci miin mu toj liggéey buñ la defoon toj na bu fekkee bind gi da lay të jàng ci xullu wa allahu ahad allahu samat lam yalit walam yulat walam yakul lahu dóor ci miin mu toj fekk boobu raay nga ko sa yaram ba noppi loolu day toj liggéey di ko delloo ci ka defoon bu suñu borom mi dogalee dafa am nag garab yoo xam ne spécial dañuy toj liggéey garab yoo xam ne spécial ñoom toj liggéey dañ cee gaaw bu suñu borom dogalee it nga fexe nga am sungufu fuuf ak sungufu xeetu dëmm muy tëllax laay nga boolee ñaar yooyu di ko sangoo bésu talaata ngay commencé pare bésu àllarba dégg nga une semaine yi bu defee jeex na dégg nga àllarba ngay commencé pare bésu talaata jeex na mercredi ngay commencé pare mardi dégg nga noonu nga koy sangoo da koy dindi ba mu set wecc bu suñu borom it dogalee nga wut juróom-ñaari guro yu xonk guro gu nekk nga jam ci puso ba mu génn ba puso bi pël ndax da ngaa bëgg lu dañ ba puso bi pël mooy mu génn ci beneen wet beneen côté bi nga daal di wut sungufu xay ak sungufu wén nga boole ko ak moom nga sangu ci jël guro yi gas nga sol ko liggéey bu mu fekkoon ci yow dañ na te dootul ñëw macha allah dégg nga bu fekkee nag liggéey bi dalay xabtal tey tàngal sa xol boobaa da ngay génnee saraxu xorom day jënd xorom lu tolloo kilo mbaa lu tolloo liibar wala mu jënd ci njëgu 4 fukk wala juróom fukk mu saraxe ko na ci jënd lu xaw a
bari tuuti mu saraxe ko loolu dafay dindi liggéey bu gaaw a gaaw. macha allah yaasin aaya bu nekk nga dugal ci wa in yakaadu it noonu la 83 aaya nga dugal ci wa in yakaadu sangu ci day toj liggéey waaw bu nekkee nag dafay xaw a doy waa ci moom wut juróom-ñaari doomi pofton mu xooj ko sangu ci toj doomi waaw toj ko ak tànk càmmooñam dégg nga doomu pofton boo ñëw toj wala nga fekk ñu toj ko nga jël ko xooj ko ci ndox sangoo ko liggéey bu mu fekkoon ci yow toj na ba jeex tàkk dégg nga yooyu garab yooyu dañoo baax si dindi liggéey galang gu ñu tëggee tama ba galang nga toj boo ko jëlee matt ko def ko ci ndox da nga koy dugal sa gémmiñ mel ni ku koy soccoo ni nga ko màttee noonee ngay sëggee si ndox mi daali ko cay wocci mu wadd mooy sa loxo du ko dugal ci ndox mi nga sangoo ko liggéey bu mu fekkoon ci yow it dafay toj te dootul ñëwaat te it kële liggéey yàgg-yàgg da nga ko xam bu fekkee tey suñu borom dafa dogal nga man ko it nga fexe am fu xaj joggi ba dem xaj bu ñuul nag moo ci gënoon waaw nga wutaali wut ñoo xam ne dañ doon suuli ji néew dara nag du ci zulmaan yi moo tax Sénégal na xaree jàngale ñu doon suuli néew ba romb ba nu rombee nga daal tibb seen tànk ya boole ko saafara sa sangoo ko danga am kaaraange te képp ku la liggéey faatu waaw ku la liggéey moom léegi ñu romb la ak jaagam moom naan diw la ñuy suuli waaw te da nga am kaaraange gu bér sax waaw ba mu yéem la te que la liggéey moom na xaj ba rombee dem tax war na gannaaw noonee la ay mbiram moom ak ñen néew ba rombee noonu lay mel nañu xam na xam-xamu tegtal ni bu doon lu xaraam yàlla du joxe ay tegtal yàlla du joxe tegtal damay dégg kilifa naan sóoratul baqara ma ne ko yaa xam li ngay wax waaw sóoratul baqara mooy saaru nag wa waaw léegi li indi saar wa mooy yàlla dane woon jël leen génnam nag bu ni mel sàngam da ngay ñëw ci sëriñ mu xool say mbir gis ni yow de nag bu xonk nga war a sarax wala nag bu weex wala nag bu ñuul bëyit noonu xar noonu leneen ak leneen noonu waaye yàlla joxe indication yu mel noone dégg nit ki dégg ko yàlla yamu ca de mu ne daggal ca jëlal geenu nag nga dóor ko ki faatu muy dekk ndax kañu rey dafa bëgg dafa karay dafa bëggoon doomu waaja te waaja bañ mu rey ko daal di koy sànni di jooy naan sama nijaay lañ rey waaw dégg nga ba muy wax loolee ñu am ñu koy jiiñante seen biir ak ñi ngi koy jiin yàlla ne leen dem leen ngeen wut nag ñu dem ñëwaat daal di laajaat ne seen na Musaa ne leen laajal seen borom ba xam nag wu mel nan mu ne leen nag woo xam ne dafa soon ba noppee si nagu soon wi ñu demaat ne nag woowee laaj ba nag wa génn ba nag wa noppee ñu ne ban cër ñu ne genn ga ñu jël genn nag waaw genn nag tey boo ko yoree rek ñu ne ciy féeti seer bi xaraam nangam ak nangam waaw mais Alxuraan maa ngi ci genn nag ak ca waaw léegi yàlla li tax mu xool nag jël barkeew nag digle ko doomi aadama jël nag jël barkeew nag am na ñuy jaamu ay nag indo yi dañuy jaamu nag dégg nga dégg naa nag yi kenn du leen fa kii rey dégg nga dañuy jaamu nag léegi yow yooyu yëpp am Alxuraan indi loolu xam yàlla moo xam dayoo mala bu nekk ak dayoo gam ko bëggoon bindee ak barke gam ca def ndax yàlla mooy yàlla moom day def loo xam ni tey moom la soob te nit ka du ko xam kon nag bu leen dégg ñu tegtale dara wala ne jëlal nangam nga ne xaraam nangam ak nangam déedéet waaw loolu ñàkk a dégg la waaw te ku ñàkk a dégg nag booy wax danga gis nga li gën a bon mooy nga tëjoon bunt bi gis nga ab mboot bu yaroo cib teen màggee cib teen yaroo cib teen ba noppi dem ba màggatee cib teen pour moom àdduna cib teen la yem dëgg la boo ko wanoon dex mu ne lii munul nekk kon nag nit du tënk xelam kon yàlla na yàlla barkeel def tawfeex xéewal xam-xamu tegtal amul xam-xam bu ko gën a dugg ci diine
amul xam-xam bu ko gën a sell amul xam-xam bu ko gën a set waaw tabaarakallaahu lii wala ka xaj ma hina yàlla dafa seen mbir dafa sunu mbir jërëjëf ma ca mos waaw kon ñoo ko déggandoo bokk internet yi loolu lañ sëriñ baaxee woon tey ci wàllum dindi liggéey di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon